Madame, mademoiselle, monsieur, bonsoir. Amna lu momit lol nak ki rewmi. Aba bo amé lo jot ak boucher demal nga wax ko ak mom. Aba yaangi duggal ci cioli ku lendeum. Yaangi duggal ci cioli ku beuri histoire. Yaangi duggal ci cioli ku beuri ifina. Aba man aljuma la juddou. Bo amé loy wax ak boucher dama nga wax ko ak mom. Da fi nga ma fekk buguma dugg ci ciowlu ci côté bo xane ni lu metti day ñew ci yaw su fekke ne da nga am ba nga ñame bay dem ci boucher dama ci mom buma dugg ci sen ciow yaangi wax ak malfiteur bu maga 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 arrêtel duma boucher duma yaw te bis buñ jëflante ci réew mi di nga xamne dal bu reey joruma jaay